macha allah amati ko contentement ak mbégte de saa su di jàkkaarloo ak yéen tey nag maa ngi si këru Parcelles macha allah da ngeen may topp nag ma wax leen waaw booy na booy boobu lu ma di bëgg a ne da ngeen a bëgg a feeñ sama si bii ma dem baal ma de dafa mel ni dama laa gis nga jóge moom ndax sedd li ma de nag ma baal lii naa la fay naa la mu mel ni da nga jóge Parcelles waaw dama demoon marché waaw mais noo dundee koor gi ak lii ak naaj bi ni instant bi non koor gi moom ça va koor gi moom neex na trop te naaj bi tàngul tamit waaw kooru Dakar moom c'est bon waaw mais dugg weeru koor ak dugg budul weeru koor est-ce que am na li nga xam ne mooy différence waaw ndugg koor ak ndugg bu nekkul weeru koor am na différence parce que bu fekkente ne weeru koor dafa jot ngay dem di ndugg bu fekkente ne da ngay jëndee jën sam 2000 léeg-léeg 2500 lañ lay wax yàpp instant yi nii am na ñoo xamante ni ñoo ngi jaayee kilo bi ay 4500 au lieu de 4400 voilà loolu mooy différence bi légume am na mais ndugg bi moo cher quoi ok mais mu mel ni à chaque fois weeru koor day yokk li nga xam ne mooy ndugg bi est-ce que tey boobu li kër yi borom kër yi ñu ngi yokk tamit les dépenses dépense bi moom tey jii nii bu imaginel tey ngay xëy doon joxe 5000 francs fekk na yow am nga dëwlin am nga ceeb am nga jën sa frigo da ngay dem nga jënd ndugg bu sew bu événement jotee ñu yokku jaaykat yi dañuy yokk seen denrée yi léegi bu événement bi jeexee dañuy wàññi mais borom kër gi doon joxe 5000 du tey 5000 lay joxe yow yaay am kay li nga xam ne ngay dolli nga jël ko nga dollee ko te loolu mës a dund si koor maanaam loo xam ne tey da nga ko dund ba ngoon ngeen mu leer na ne sa koor yii lii na sa koor yii lii na yii sa koor lii na yii yàqu na waaw bon je pense pas que ni loolu yàq na sama koor mais lenn daal xanaa ma gis loo xamante ni romb naa ko mu naqari ma mooy dama ci début koor gi dama romb benn daam mu ngi toog mu ngi yor ñaari doomam nee na day ndugg mu yor ñaari doomam nee na day ndugg mais maa ngi tase ak moom mu ne ma soxna si yoroo loo ma jàppalee pour lu ma taal kër ga après ma taxaw di waxtaan ak moom xam nga pour dëfal ko parce que man noonu la ma yàlla bindee léegi damay gis nit am problème may bëgg di toog di waxtaan ak moom kaf ak moom reetaan après si la ma wax ne ma papay xale yi dañoo def choc mu génn àdduna moom moo yor xale yi nekk ak ñoom ci condition yoo xamante ni dafa metti daal te aussi damay ñaax yenn famille yi bu ñu amee sœur wala ñu am benn bàjjan wala ñu am tante boo xam ne dafa sëy ba divorcé nañ koy jàppale wala mu sëy ba seen borom këram gaañu nañ koy jàppale di ko appuyer di ko taxawu muy am loo xam ne dina ko suturlaa dina ko yoree njabootam que ni ñu koy bàyyi muy génn di dem di taxaw ci tali bi wala ci mbedd mi di tàllal loxom pour am loo xamante ni da koy jox njabootam parce que métti na métti goo xamante ni ku ko dundul ku nekk rek mënoo ko xam voilà côté boobu daal loolu laa xam ne jour boobu métti na ma te damay toog di ko xalaat ba tey am ñoo ngi lay jaajëfal bu baax du la tardé waaye heure bi nga dem tamit ma massé 17 heures yow ba heure ngay toog reer yow tamit nga bëgg maa tardé la ma dem 17 heures di jënd li ma manqué le pour war a dem taal ma taseeg yow nga bëgg maa tardé la yow tamit lii yàlla nga sama retard waaxul macha allah léegi nag da ngay kaay boobu looy booy sa sang ba tey maa ngi interviewé ngeen nekk fii di rube sang ba tey kaa leen bu booy kaay yow waaw sa sang ba tey maa ngi nekk fii di kan ok dama leen di tooy rek su baaxee
salaamaaleykum. maaleykum salaam. nun lii naa la. fay naa la bu baax. da ngaa ñëw di jënd ci boutique ak weeru koor gi. non maay borom bitig bi. lii maa ngi koy tuub maa ngi koy tuub bu baax a baax mais koor ak boutique. waaw koor ak boutique wàññiwul dara koor ak boutique du dara comme ni daan jaay rek la ñuy jaay ba léegi. mais ñu gis ni koor mooy gën a dox ndax koor na nit ñi di gën a jënd. waaw man nag doo ma dugal ci côté boobu parce que boo waxee loolu day mel ni comme si. gars yi duñu woor. ñii woor a ngi woor ñu dul woor a ngi woor en tout cas ñu dañuy jaay.